sëriñ bi nee na jëwriñ ji toog di sëriñ Falilou jëwriñu sëriñ Modou Aminta Fall ji ñu ngi ñaan suñu borom yàggal ak dundam lool moo njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi mu àndal sëriñ bi nee na loolu lépp tàbbi na ci biir ñépp tàbbi nañu ci biir ci turu nag kilifaam nag jii toog di sëriñ Cheikh Fall moom Cheikh Modou Moustapha Fall ñu di ko wooye nag sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng ci aw turam lay jottali kaddu yii nga xam ni mu nga bàyyi ko ci jëwriñu Cheikh Ibrahima Fall ja di Cheikh Ibrahima Fall sëriñ Cheikh Jëmb Fall ñu ngi ñaan suñu borom mu gën a yàggal ak dundam moo njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp sëriñ bi nee na mi ngi sant mbooloo mi ci seen tur ñoom ak seen turu kilifa ci liggéey bii ñu nekk nag bis boobu mu wax ni moom lay fàttali ci turu kilifaam yépp ci turu jawriñu Cheikh Ibrahima Fall ja dafay yónnee woon ci suba fab kàddu ga nag teg ci loxoom booba jëwriñam jee di sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng ak sëñ Mortala Fall mii moom sëñ Ablaye Fall Ndar bu ko tegee ci loxol seen jëwriñ bii rek ci ñoom la ko jëmee ndax ñoom la fi nekkal ak kilifaam yépp nag rawatina nag nun murid yi muy bisub àllarba ji ñu jëm tey jii la altine bisub xasaayit boobu Serigne Touba woote Cheikh Mouhamadou Mountakha sant ko nag njaboot gépp la jëwriñu Cheikh Ibrahima Fall ji bëgg nag ñu defe ko nag ci kër gii ñu tudde daaray Cheikh Ahmadou Bamba boole jàng xasida yi ak turu yàlla wi ak bernde yuñ ci mën a boole nag lu mën a bégle sëriñ bi nag bëggoon ñépp déggandoo loolu ndax am na ñoo xam ne yeneen yitte ñoo leen taxoon a dem nde wàcc sax jotagul ba ñuy dem waaye sëriñ bi nag bëgg koo wax nag bañ yóbbaale baat bii ba ku dem ka demoon te déggul loolu doonte du xëy si suba sax ndax yitte ju muy defal sëriñ bi waaye mu dégg loolu kon ba man koo fàggu balaa ginnaaw suba ci àllarba ji yooyu kàddu la sëriñ bi bëggoon mu tàbbi nag ci nopp murid yi ñu téye ko nag ci seeni xol fas yéene koo jëfe nag sëriñ bi nee na mi ngi ñaan sunu borom ci daraje koo kii ku ko digal ñoo ñii ku ko digal itam sunu borom man loonu ko nag te buñ ko manee itam ñu defale ko nag ni mu ko bëggee loolu lépp nee na am na fa moom sunu borom kon nag yàlla na nu def مجدد